sama wajangi sané barki serigne touba dom dafa sax ci xol barki dembo ndjay bi so dom ju juddo nga teuflit touf touf kokoy tuddé nga ni pap cheikh diallo sané barki serigne touba sa taw nga tuddé dégen chimère ki ci top nga tuddé ma yay nit ku bax yay nit ku bax lan motax nga bëgg ma sané ah mais yalla mo ji mo def lolu yalla ni yalla yu graw lay def han bare do bi du bi sendi li la yag ci mbiri kon yag nga ma bëgg ba yalla bo lañu ñu bokk TFM nga jël sa dom ji tuddé mako est ce xam nga ni bi mako tuddé ba tay ma ngi joy ah waaw je te jure eh buba merci sane ma ngi lay gëreum xaarama woyan sama directeur bo jom fof dara jom fof dara yaay nit ku bax li de téré la koy def di mi li mo xol ba nga galaj la koy def galaj di mi galaj